barke borom Touba bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi yéen a ngi ci seen télévision TH TV Touba xarasahallahu télé bi xew yéen a ngi ci seen jataay bu am solo bi ñuy wax lu tax lan moo tax lii lu ko waral ana ku ko def lu tax mu def ko lu tax ab laaj la laaj bi lépp ci Touba lay jëm lépp luñ gis lu dul noonu dañ ci teg sunu baaraam ni am lu tax lépp nag ñu koy teg ci ndigal ak i teggin kon mbokk yi seen ñeenteelu numéro bi ngeen di ànd ak seen ndongole Mourtala Gaye ci micro bi ngeen di ànd ak ci réalisation bi ak technique bi Serigne Jibi Ndiaye di technicien bu xarala taxaw tem ci liggéeyal Serigne Touba te ànd koog TH TV waaye émission bi ñu ngi ko ànd ak waa MBC global nekk ci marché Ocass kër Sëñ Mahamadan di jaay lépp lu jëm ci wàllu accessoire képp ku yittewoo rek man nga faa dem émission yi di ñëw danañu leen jox ay numéro ak ay publicité ba mu leer nañ incha allah émission bi ngeen koy am àllarba bu jot bu 20h30 jotee incha allah muy nekk en direct ci TH TV kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziar jotaay baa ngoog dañu koy daal di door ak ñaari ponk yu am solo mbokk yi ñaari ponk yu am solo yi waxtaane tey ba ca njëkk mooy mbirum ndoxum Touba tey nag du reeteet waaye jërëjëf la ñuy wax waa Maawu Rahmati waa hydraulique ak plombier wu Touba ca kanam yi su ma nee Maawu Rahmati Ousmane Dieng may chef d'équipe moom laa ciy sant gërëm ko jaajëfal ko taxawaayam bu am solo waaye Daraame mi nga xam ne moo nekk hydraulique ñoom itam dañ ko jaajëfal Seexuna bi nga xam ne moo nekk Touba ca kanam danañ ko jaajëfal donte amaan na tuuti ak reeteet ndax jafe-jafe boobu man waa Maawu rek laa koy joxañaat waaye nañ ko liggéeyee ba mu jaareen ba askan bi jot ci loolu des na ci ñëw muy bidon 20 litres bu mag boo xam ne baare woon na ndox mi ba tax na ñu baree bari mënuñoo naan loolu des na leen ko wan léegi incha allah mbokk yi ñaareelu ponk bi nag mooy politique bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci dëkk bi te neexul sëriñ bi neexul kenn waaye politiciens yi wéy di jaabaa jonge ci dëkk bi mel ni ñoom moom dëkk bi def leen neex te teguñu ko fenn fu lu ci seen bakkan barki dem ndaje mu mag mi amoon ci kër Sëñ Touba gi ci gaarasu Dakar ñi nga xamante si ni ñuy waa Benno Bokk Yaakaar lañ ca tuumaal donte ñoom nee nañ dañ doon joxe ay diplôme waaye jamono ji ko dajal ni ñu toll noonu ñuy tàccoo ko fecc ay politiciens nekk fa loolu kenn mënu koo tuddee lu politique loolu mooy ñaareel ponk bi des na ci ñëw incha allah kon mbokk yi ponk bu njëkk bi dañu koy doore ak lu jëm ci wàllum ndox mi balaa ñu leen di wan vidéo bi dinaa laaj sama technicien mu indi leen ko waaye balaay boobu Maawu Rahmati ak Ofor wala boog Maawu Rahmati ak hydraulique ak Touba ca kanam seen plombier yi dañoo def liggéey bu am solo waaye la ko jiitu forage bii ci Thiawéne am satadoo wàcce tuyau 315 mu war a dem ci askan wi tuyau 315 bi dawul sax 100 mètres ñu redditionné ko ak tuyau 160 loolu insisté la loolu du yoon loolu nag Maawu yéen laay waxal Ofor yéen laay waxal hydraulique yéen laay waxal loolu warul ngeen a mën a fexe ba liggéey bi gën a jaar yoon techniquement tuyau 315 forage bi day duy kon mën naa wàcce tuyau 315 400 sax forage war na ko mën a wàcce kon war ngeen a mën a jël loolu nag jox ko li nga xamante ne mooy askan wi ndax jamonoy ñàkkum ndox lañ nekk bu 315 doon dem ndox mi mooy gën a bëri 460 waaye mbokk yi tuyau ba daa am benn bureau bu dugg ca biir nu mu ca duggee ndax sabotage la waaye ñoom ñi ci doon liggéey jàpp nañ ni lu ñu defoon ca forage bala loo xam ne ab pièce la war a am ñu war ko faa def xawma dañoo Maaw laay wax tey ak Ofor ak hydraulique ba tey de xawma nag dañoo nayee jënd Moustapha Dieng laa ciy joxoñ wala Bamba Ofor ndax dañoo nayee jënd pièce bi ndax am na pièce ñu remplacé ko ab bureau lañ wax bureau ba jaare fa dem ca tuyau ba dem tëj wan ba fatte ko ba dara mënta génn mbokk yi nañu ànd ñu jàngat ñu seetaan vidéo bi balaa ñu koy jàngat kon ñu dem rési kon vidéo baa ngi noonu ñu maase teewlu ko muy vidéo bi nga xam ni waa Maawu Rahmati la ak waa Ofor waa hydraulique bokk ak premier Touba ca kanam yi indi buum gi il faut ñu am buum. lii tuyau bi gi nga tuyau bu ngande bi dañ ko réduire ak 160 gis nga tuyau bu ndaw boo ci jógee te lii ci forage bi la jógee loolu moom du yoon waaye li gàllankoor ndox bu mënta jàll rek lañ leen bëgg a wax xool leen ko mbokk yi ñoom ñetti jàmbaar yaa ngi noonu di def liggéey bu am solo dara même Moustapha Dieng waaye tam Seexuna bu Maaw bu Touba ca kanam xool leen bu baax jàngat leen ko bu baax a baax mbokk yi gis nga ubbi nañ ko xoolal bron bi
bidon 20 litres moo fa nekk de gis nga ko bidon 20 litres ngeen gis lii lu reeru la mbokk yi lu xorom moo ngi nii gis nga jërëjëf sëñ Jibi Ndiaye ci vidéo bu am solo boobu nga ñu wan yaakaar naa ñëpp bàyyi nañ ko xel lu ngeen ci xalaat rek ñu ngi leen koy laaj ci commentaire yi ngeen wax ko lii lan ngeen ko teg am na ñu jàpp ni sabotage la waaye nag waa Maaw li ñu wax ñoom mooy bureau bi ca forage ba ca biir ca forage ba fa la jóge tàbbi ci li nga xamante ci ni mooy tiwas 315 bi ba nim ñëwee ba ci wan bi loolu lu yenu maanaa la mën naa nekk waaye bañ fay def bureau bi ab pièce la waroon a am xëy na dafa seer Maaw moom lépp lu seer du ko jënd ndax Moustapha Dieng dégg naa mu ni financé naa 300 bi dootuma ko weesu ci boobu toj bi nekkoon ci jumaa ji loolu du yoon lu tax lu mel nii di am ci ndox mi mbokk yi du dëgg te du yoon lu tax lu mel nii di am ci ndox mi du dëgg te du yoon te ba tey dëkk bi mën a gut a am ndox ndax gis nañ fi tamit ab tuyau boo xam dañ ko ubbi jël éponge bu mag saañ ko ca defaat ko ci wan bi gis nañ fi ay tuyau yuy tëj ay wan loolu tamit yu kenn mënu ko rafetlu loolu nag kenn du wax liggéey ca Maawu Rahmati wala nangam ndax du ñoom ñi ngi ci terrain toujours équipe bu dynamique la ñu di góorgóorlu waaye jëwriñ ñi ana taxawaay yi ñu war a taxaw kon mbokk yi loolu mooy ponk bu njëkk bi ndax xam ngeen ne émission bi jotaay bu gàtt lay doon fukki minute ak ñaar rek lay doon kon dañu daal di ñëw ci li nga xam ne mooy ñaareelu ponk bi nag sëñ ji bi mooy waa Benno Bokk Yaakaar lañ ci tuumal ci li nga xam ni am na fii ci kër sëñ Touba gi ci Daaru Manaan muy kon yaakaar naa mën ngaa def 2 plans ñu gis ko kër sëñ Touba gi ci Daaru Manaan waa ñi nga xamante ni ñooy Benno Bokk Yaakaar politique lañ doon def fan lañ ko doon defee kër sëñ Touba gi ci Daaru Manaan ñoom nag nee nañ réunion la woon bu ñu doon joxe ay diplôme mbooloo ma fa nekkoon nag sóoruñu woon couleur Benno Bokk Yaakaar waaye nag ay jëwriñu Benno Bokk Yaakaar ñoo fa nekkoon seen kon waaye nag xawaare ba ak tàccu ba ak fecc ba loolu ndax jaadu nag sëñ Touba déedéet lu ñuy tere ci dëkk bi Seexul Xadim moo ko sanc te nee na ba mu koy sanc ba mu fi ñëwee ñaar la fi fekk windu sàmm ak saaw wind ak saaw te loolu yëpp sàmm ko moom wind mooy fi ñu nekk ñoom ak seen jur fi ñuy dëkk ak seen jur gi wind wi saaw mooy fi ñuy jaar ak seen jur gi sëñ bi ne loolu la fekk mu seetal ko ba mu set pàkk bu kenn mës sa moom mu moom ko def fi lim fi def lépp liggéey fi yonent bi liggéey fi borom tati ba tamaati si ay juróom benn weer ci yonent bi lay tagg yenn juróom benn weer may julli ci moom kon loolu la fi nekk woon def ko ay dëkk ay quartier Daaru Xuddus jiitu sëñ bi di ñëw wax naa ko ba tey jiitu sëñ bi ñëw dëkk yi dañuy tudd dëkk yu sell yu tedd yi loolu mbokk yi lu doy waar la Daaru Xuddus Daaru Minnan Daaru Manaan Daaru Alimul Xabir dëkk bu njëkkoon loo fi naan fekk guy mbëtt guy mayga guy faatloobe fetto ci kër xaar nga yan wajja yool ma cure ngeen taal baxle nguray lii moo fi amoon jaabel xeet dëkk yooyu ñoo fi amoon sëñ Tuubaa soppi ko nag delloo lépp yàlla suñ borom tabaaraka wa taala Daaru Xuddus Daaru Minnan Daaru Manaan Daaru Alimul Xabir daaru mbokk yi lu tax dëkk bi tey politiciens yi nekk fi di politique muy Benno Bokk Yaakaar mu Yewwi Askan Wi foo dem ci dëkk bi yaa ngi leen di fekk ñuy politique loolu ndax dëgg la bu leen naqaree wax leen ko ci commentaire yi loolu du dëgg te du yoon Yewwi Askan Wi mi ngi fi politique Benno Bokk Yaakaar nag moo jël ndam li ndax kër sëñ Tuubaa la ko doon defee gisi Daaru Manaan nee nañ dañ joxe ay diplôme mais du ngeen ko bàyyi ba lii jàll waaye dajale seen yooyu ñuy tàccoo ko fecc ji bi waroon ñu image yi ñu gis ko ah nañ gis image yi wan ñu ko gros plan ñu gis image yi commenté ko lii du yoon c'est pas normal lii du yoon façon wax koo xam ni ak i tàccu ubbi ko ñu dégg tàccu yi ñu doon tàccu ak fi ñu ko doon defee kër sëñ Tuubaa c'est pas normal lii du yoon lii ñëpp xam nañ ni du yoon lii yelloo na fu ne kuy politique demal Mbàkke sëñ Saliou wax na ci xalifa doom sëñ Tuubaa fi jaar yëpp wax nañ ci ñëpp wax nañ ni lii buñ koy def nañ ko génne dëkk bi waaye di tàccu ak a fecc waaye sëñ dëkk bu amatul sëñ du amoon jàpp nañ leen tëj ah ñoo ko waroon tere anañu
mënuñu ko ndax seen éléments yi tëj nañ leen xëy na am na ñooñ bàyyi nañ leen xëy na waaye nag lu mën a xew lii méngoowut ak dëkk bi te wër fee am mbokk yi politiciens yi delloosiwaat leen seen xel ngeen xam ne dëkk bi boroomam mi ko sancoon lam ci bëggoon du lii ngeen di def bu ngeen mënta ñàkk politique dem leen ba Mbàkke yéen a ngi nag tooñ ngeen boroom dëkk bi tooñ ñooñ dëkk bi tooñ ngeen ñëpp tooñ xalifa bi ndax lu ñuy tere ci dëkk bi bàyyi ko ngeen war a def sëñ bi nag nee lu mu bëggul ci dëkk bi sëñ bi laa doon sama bakkan laa ci gar waaye tey jii bakkan ñi koy def lañ ci gar wa maskani sallim minal fujjaar yi dafa boroom ni ko génneel ma fujjaar yi soog koo ñaan ndox mi kon ba tey yéen waa maawu ndox mi góorgóorlu lañ ñaanul sëñ bi la te dana am na yeneen ñu waroon a wax ci ndox mi am na yeneen ñu waroon wax ci technique bi ci li nga xamante ni mooy politique bi waaye nag sama technicien bi ma taxaw temm ndax jotaay boo xam ni fukki minute ak ñaar rek la war a am mi ngi xëccu jëm ci jeex kon ñoo ngi jaajëfal ñi ngi doon topp ñoo ngi jaajëfal sëñ Jibi Njaay mi nekk ci wàllu technique bi waaye ñoo ngi jaajëfal ñi nga xamante ni ñooy waa magasin bu am solo boobu nekk di MBC global di jaay lépp lu jëm ci wàllu accessoire ñoom it wax dëgg yàlla seen taxawaay doon na lu am solo ñu leen di jaajëfal di jàpp ci liggéey fu ñu toll suba ak ngoon guddeeg bëccëg kon bu ngeen ñu dee gis ne ngeen xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi nuy jàppale donte ñu ngi woon ak mboolem koo xam ne annonceur nga bëgg nga ñuy wane sab liggéey def publicité wala lu mën di doon dañ ko ànd ak yow ndax loolu mooy tax li ñu bëgg a liggéey ci dëkk bi dëgg-dëgg ñu mën ko matal mbokk yi jërë ngeen jëf ba beneen àllarba ak seen ndongole Mourtala Gaye seen jotaay bi ñuy wax lu tax ci télévision bi ñuy wax TH TV Touba xarasallahu jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh